bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqir dafay nangu dagaan nangul ñu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqir dafay nangu dagaan nangul ñu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. noo ngi dagaan nag ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak xaqi am din Mustafa mi yàlla jébbal xarnu bi ak xaqi mboolem ay rakam ak xaqi seen bàyyi nu am ak xaqi Seexi Bamba am ndax yàlla naatal xarnu bi. Mbàkke dangay boromi boot te sak njaboot tawat di loot ñu fex ma ab interprète ma yil happutoo wa xarnu bi. aw ma maqaamam di la waaye murid yi ñoo ma waane tawatal te bunu woo saw la meññey waw xarnu bi. tey jii ma wax ba ne tareet ngir yaa ma def interprète yaa fa bi xam-xam ne yoreet ci sama xel ci xarnu bi. te bul ma tànqam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku ko ñaan murid yi yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi. jooy peranta lanu jooy bonu fabul leenu ni wooy kunu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi. gisunu yaay te noo ngi raam ku ñàkk yaay day nampu maam buural te boot ñu ngala daam rogg ni mboolem xarnu bi. fa bal sa doom yi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi. te fab muri ji suturaal mottali jàkka ji nu naal foo tollu dali seen xalaal ndax yàlla naatal xarnu bi. ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaay Mustafa bam tol ni Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi. mbaale murit yàpp a ngi jooy ngi nunu bay mu dal di gooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax ñu naatal xarnu bi. jamono jaa ngi xiifa xiif lun togg bargi ni kafuuf Cheikh Bamba neel ngeen di mindeef bu dellu naatal xarnu bi. xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi geesul xarnu bi. tax na ñi daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootul dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi. bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi geesul xarnu bi. sa dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootunu tooy léeg-léeg mu wor ba tool yi gooy sëriñ bi geesul xarnu bi. xam nañ la yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga sàqi xarnu bi. ca yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leel regal nga mboolem xarnu bi. ca yërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaanu daamal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi geesul xarnu bi. ñii seeni sag-sagiku na ñii seeni gaay daggiku na ñii seeni gëm rekkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi. at moo ne ndax mu tane daaw mu gën a far dellu gannaaw barabi ay sax dina way Mbàkke geesul xarnu bi. wuy nu wuy noo ko torox yalwaan amoo kulat sarax garab bu daanoo xob yalax bambaay nda njaamal xarnu bi. garab gu mag bu nee jirim garab yu ndaw yi di jirim meññet masay mbir ma ëlëm lii rekk dal waa xarnu bi. allahu akbaru zaman jamono moo mën a safaan xéewal gi daf daa
walangaan ci dabi mboolem xarnu bi li beeg si keeki safaraan lan daadi woo muy walangaan nuy xelli kopp yi di naan wa tey korne xarnu bi astaghfirullah alazim tuub nañ la daa defi koom te muy lu neexul woon borom Jurbel la wuute xarnu bi xeewal gi daf daa walwali baawan ci ñul di kelkeli moo tax ma jóg di pelpeli sëriñ bi geesul xarnu bi xeewal gi daf daa walangaan wax set nga wuute nga ak sayaan xamoo xurak tund ak sayaan sa ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu naax seddoon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw di weddatul mag ñi gaar kenn guddatul moo tax manaa la suuxatal njambal li woon ci xarnu bi njambal li mooy gaay ñëwoon daawe ci xeewal yi fi woon tey ñuy def yanu ba woon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk bon ci waaju baax day tas këram xalam bi jaax daa ceebu tey ngay añe laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii ab murit muy taxawaalu nib marit wala mu xacc def tarit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di fajaan seeni baxaay te xam ni yaa doon sunu baay moo te nga naatal xarnu bi ñi lee ngi xacc defi chef ñii defi dak ngir bañ a loof ñii daw baraw beñ ni fiif moo te nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaanu tàggaleek bi daa tub nanu mboolem lanu daan bakkaat yeke ci xarnu bi sonu yoroon ni tey yarun nanu dootunu foq xami nanu dootu nelaw yeewu nanu yaram nu naatal xarnu bi sonu joxoon nag lanu yoroon dootunu def nanu defoon xanaa yegoonu yaru nan ku weddi laajal xarnu be yaram lu nanu toroxlu nanu jooy nanu ran saraxtu nanu jébbulu nañ soppiku nañu sarax ñu naatal xarnu bi nun tuxu nañ suñ kari baay gàddaay def la sunu baay Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saalin nanu ran ngir xam ne yaa leen ame woon yaa leen joxoon lañu yoroon yóbbu nga mbooti xarnu bi tiijaan yi rëccu nañu tey xam nañ ni béy du suuru boy yaa mën a may ni du ko doy mote nga naatal xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kenn desatul ko ami yëf sëriñ bi geesul xarnu be koo xam ne daana ami jaak daame angaar ki joot me an ma am deen mu jeek sëriñ bi geesul xarnu bi kuma saam yaari wata soxla na ren ji ñaari mata te montam jogum mata sëriñ bi geesul xarnu be koo xam ne daana ami taax tey mu ngee gine bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi weet ba nit cundung lani weñorong defi korong ña dooni buur defi koyong sëriñ bi geesul xarnu be tubaab yi sax perte nañu ña leen gëmoo nit perdi nañu yahud yi faji nañu yal nañu yees ci xarnu bi ña tukki woon far nañu lang fuñ jiblu reesu leen falang adduna yaa kono weleng sëriñ bi geesul xarnu be naar yaa ngi yalwaan ak axaar cheikh buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn taratul loo joxi naar way Mbàkke geesul xarnu be way Mbàkke yuuxu nañ ba dee waluñu soo yeexee ñu dee melal ni kuy ramu ku dee yaa nuy tinul waa xarnu bi yow yaay doonay Muhammadu teer nga sirub Hamidu teer nga mbooti Ahmadu man nga musal waa xarnu be man nga defar bi teeki biir defar nga baa dooloo ki buur yaa dindi àllarba ak dibeer sakk muriti xarnu bi man nga kanam man sa ganaaw loo sant Yàlla mu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ni waaw wax leen ñu naatal xarnu bi sa mbir ëppaate na ak dërëm na xarnu bépp am ngërëm te am dërëm te yokku gëm nga may njariñ waa xarnu be maleebu nag gaay la xamul waaju xamul des koy xamal subhaana yaa kamat ku male yaa neexawoon waa xarnu bi
nañ far wàññi ko tagg daam ngir moonu may lu jombi maam boole nguri daw diraam ak canta war waa xarnu bi Bamba mane fu la misaali ay géej gu war waa Sénégal kenn du la jàlle genn gaal Seydou sa tooyal xarnu bi Cheikh Bamba yaa dig mbambulaan ku soobu dootu ñaane naan ku mandi day gimbaane teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu get naarey dërëm bekkoor bi dootu dem këram ku ne corom kaasum ngërëm du mari de si xarnu bi géeju xikam gim daadatam bane ko secc mook ñoñam ma seefu caa nandal ko xam toqen bi doy na xarnu bi luum loon foore yoon raam loona kàngami fi yoon daane na mari fi na woon amul niroo ci xarnu bi serub andaari xam-xamam ma seefu caa natal wujam ayam ga sewra na ñoñam mujam amul ci xarnu bi fekkoon nga dab yi ne xareet mu soppi leen yoota yi sareet duy leen ganeel bañ a sareet wàccoona moog waa xarnu bi taalif na mooju feesi taax te xalima am du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttelëf ci xarnu bi day duusu dongo yey datam duusey jalaano cib dënam mu jeegi dir waani jënam te mustafer ci xarnu bi Bamba di géej ku tabbi géej fekk fa géej mu ni ko ngiij mu du caleere ba ni giij ñi bisi tooyal xarnu bi lu baax du baax ba jàll baax waaye sëriñ bee weesu baax baax a ngi yam fi xotti baax baaxaale gaay xarnu bi waaju la sopp dal di baax waaju la weddi dootul baax waajoo garam muy gën di baax waayoo ko war na xarnu bi ku weddi lii demal la gan Isaa di mbar mu manu gan yaaram lu wuute naak sa gan Bamba ko ñaak ci xarnu bi nganeeli daam yi gën a tuut xel manu ko takk di root mbaa xalima ak daayu xoot lottal na mboolem xarnu bi xar baax yaroo na kuy xiyaas lu xel dajul deesu ko raas fug raas raw na góoru faas sakkaa ñi teewe xarnu bi moo jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ña daa wayal calaw ngir li mu def ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wuute nga këriñ sëriñ si yaari seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fotofoor sondel du mel ni lumière jant la mu am fawqa na weer leeram yi dar na xarnu bi Cheikh Bamba yaa dig manduwaar waaju la tabbi dootu réer yaay jant say gaay di weer leeri gandoo ci xarnu bi ñun soobu nañ la jàlle ñu waay Mbàkke bul dem bàyyi ñu yawmal qiyaam yóbbaale ñu te yóbbu mboolem xarnu bi Cheikh Bamba yaay ngeen jikkenu sa jeen yi doy nañuy dono soo doon fetal di ak kanu say bala mokkal xarnu billaahi weeru nañ ci yow mooy nañ ci yoolu mën a xew ngir urwatul wusqa du sew deefu ko dog ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa den di wurus foo génn xanjar dal di ruus gor su la waaje dootu ruus doy nga takkaayal xarnu bi def ne la nag day sunu takkaay di suñ biti ñu di la jaay yaa gëni baay gëni ne jaay yaa gën xariti xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib li mbidoor lambu do wuute naa ki coor sëriñ bi soow ñu sa mboor ndeko ñu naatal xarnu bi Cheikh Bamba yaa nut mat borom fekkoo ci àdduna morom tooñoo borom tooñoo morom ci ñun ñu tooñu xarnu bi bur yàlla jox na lay midaay diwaan ba xam nañu sawaay waajoo gërëm këram du daay yaay kerkeraanu xarnu bi Cheikh Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci yàlla na la ñaan soo doon tuur di alquran yaa boole mbooti xarnu bi def nañ la dégg bu dee fi yéeg te def la mbar mu dee fi déeg keleng mi ub nga bari jéeg sibul ci mboolem xarnu bi yàlla la jiital ca qadim tudde la ahmadul qadim jiitu na adama ki doom jiitu na mboolem xarnu bi yow ma ajaaba bi bale tubaabi jumloo wala la bambala ñu na ale notaale góori xarnu bi sirrub dëggoom la yone naat ca doqti góor ña ñi sanaat ñepp ni nuut tàllali baat kenn yonguwul ci xarnu bi mu jàll toog ca gangu naay bur yàlla rang koy mi daay diwaan ba jox ko seeni gaay keroog la atte xarnu bi bilaaya Bamba dim kalang moo jàpp seytaane weleng ba tar ko rendi ca gabong ñibbisi wax ko xarnu bi qaataltu fil bahri layin kab kabunat bul amin
yamin ma alamin wal amin moo ko waxoon waa xarnu bi yonent beek ahlu badar ñoo dakku quartier ko war seytaane nar meeru di sër labbee daw ci xarnu bi gabon ña xam nañuy mbiram galwaaña xam nañuy mbiram lambana séeréen mbiram séeré si woor na xarnu bi keroog labbe yi ni waaw marabu bi bu leen ci gaaw leeram gi sarna asamaaw sarna fi suusi xarnu bi tubaab ya naan ko bun nan moro soldat sa naan ko bun woro labbe yi naan ko bun mero ñi bil yilim nga xarnu bi te gaaw leen asamaan bër yépp boole nan ni waaw goro ñi lañu sa gannaaw ndewam nga lambi xarnu bi kaaranga yaanu ko amal maqaama yaanu ko xamal kaaranga yaanu ko defal yaa sutural waa xarnu bi Allah karak jaama gorak ce dok sëriñ buura ki dak bokka ki jaambur ñépp a jak jaaraama daam ci xarnu bi luy nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askan wu dul jeex fu nekk daam def na bab seex bu mën a yor waa xarnu bi mbindeef yi yaa leen fali buur ku ma sa xel taay ma boor di xelli attaay ju foor fa jon nga aajoy xarnu bi soo daan si war na ni nërëm bi baan war na ni naam ñépp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi commerce naa la merci ñoom fal yaa ngu naa mojji doom wala fi nee moo morom yaa dambe taggi xarnu bi kenn dootul dox kem li nga dox kenn dootul wax kem li nga wax kenn dootu jox kem li nga jox dara woon nga xarnu bi limaamu Sha'raani Kamal téereem bi bambalay misaal gin na ni mooy abo rijaal xutbu yoon ci xarnu bi mbooloo mi xaw si weyoon yaa soobu ngëriñu awoon waman nguruñ yoroon dekkal nga weddu xarnu bi qaadiru yeesal ngay mbiram ci jaan yeesal ngay mbiram saasel yeesal ngay mbiram kunti jox la xarnu bi lotal nga ñooñ shariatu jommal nga ñooñ haqiqatu ca ngir mi mooy tariqatu moo gën a jóg ci xarnu bi borom kurus ya daa aji ak gaaya daa siyaare ji yaa tax ñu daa siyaare ji sëriñ si woon ci xarnu bi wa man nga naare ki wolof xalaat nga ngirum tasawuf sëriñ si yaatee ñu suruf jàlle nga leen ci xarnu bi royte fi xutbu yi nga woon kii maanul abdaal yi nga woon kii raayu lawtaat yi nga woon ak mu jabaawu xarnu bi xutbu yi yow lañ daa fegoo natt yo góor ya daa tegoo ashaaxi yow lañ daa sago bay laaj hidaaya xarnu bi naar yaa ngi am hidaaya tey tiijaan di laaj hidaaya tey te masuñoo weesu bu rëy yow lañu roy ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa di ab nawet sebbi nga tooyal gépp wet bay nga mu ñor góob nga bafat man nga dundal waa xarnu bi dundal nu noo de sang njaboot waddu nu neenu wakk boot te sunu raal nu may nu mboot ne leen amin ci xarnu bi yaay fekk waay njoro daay nga ful ko boole kooki gaay ni doomi maam Seynabu Njaay lamp bi woon ci xarnu bi murid yi yaa yor seen ngërëm sëriñ si yaa yor seen xorom bañ la gisul ñing ni xaram fajal ñu xaajoy xarnu bi Cheikh Bamba yaa di ak ndu yor sëriñ si ñoo doon ñaw li beer waaju la nemb fali buur sa lem gi neex na xarnu bi wa saabixuuna saabixuun yàllaay borom kun fayakoon e waay gaay wi jokkoon ñoo yóbbu mbooti xarnu bi ñaraf le woon waddu na leen ñaraf le woon sedd na leen ruuya gamoon wa mat na leen bañ wa mataale xarnu bi ña ko bëggoon seexal na leen ña ko beñoon suuxal na leen ña xaddi woon neexal na leen bañ del si ànd ak xarnu bi Cheikh Bamba yaay gandej ñaloor ak ndaama soobatul sa mboor soo doon weer di weeru koor mbaa weeru gamu xarnu bi faddal nu ndaama yi di daan notal ñu noon yi di nu daan gal ñu mbari bu ñu daan te def nu mbar ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa matub sëriñ yaa xooti mbir ta yaa xereñ waane wi yaa raw ab marañ say gaale jàlle xarnu bi soppinu ay wagoo ki gaal te njab sa marchandise al te yóbbu góoru Sénégal def nu machine ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa matub sërif mbàkkeen bu toobe dootu soof seen xol ya war nañu garif maam jaara tiim na xarnu bi sigil nga waa Mbàkke Bawal Mbàkke Kajoor yaa leen
leen bewal penku bawal yaa leen defal lu tax ñu siiw ci xarnu bi Mbàkke dimbak Mbàkke xewar ak Mbàkke baari kër sayar saañanka Bamba leen defar ba ñuy defar waa xarnu bi askanu kër Maama Aram yaa tax ba waaju ñu gërëm mu ber këram amit dërëm daagul rusoo ci xarnu bi Daaru Salaam Daarul Minan daaruy fi kulli zaman yaa leen joxoon lañu yoroon ku weddi seetal xarnu bi yaa tax ñu dooni capital nu roowu noo ki fakktaal am na nu barke am xalaal ñoo gàddu mboolem xarnu bi sa daara yee di l'hôpital ku ràgg war na lay dagaan ku ñëw nga jox garab mu naan docteur bi yaa faj xarnu bi ràggi xol ak ràggi yaram yaa koy regal ñu xëy gërëm ña ràgg war nañ laa gërëm ngir yaa weral seen xarnu bi fekkoon nga réew mi defi ndool fekkoon nga ñépp defi góol yaa tax ba nuy niina li bool yafal nga mboolem xarnu bi fekkoon nga ñii defi lafañ ñii daanu far bani falañ ñii ku ñu ñaan jabar mu bañ ñii mel ni man ci xarnu bi amal nga gaay amul woon xamal nga gaay xamul woon feeñal nga mbir ya nëbbu woon dekkal nga ruuxi xarnu bi sa waay du ñeewaay keneen sa waay du xacc jëm feneen ke deesu la xam diggam keneen sa diine doy na xarnu bi taxoon nga ruuy dajaloo tewoo te fetaloo tewoo ni kuy faloo li saam nga moome xarnu bi xaaloon nga ngir ma ba mu weex ku ca awoon mu juna seex musula jaddaka jeex ba yóbbu mboolem xarnu bi wa man nga ruuyi jox borom sa man nga cëri seen borom Cheikh Bamba kenn du sa morom yaa mën a jàlle xarnu bi dekkal nga julli juróom ba ceddo yaa ngi jàppi woom te fetaloo ban ami goom yaa wone diinay xarnu bi aw nga siraatal mustaqim te boole woo balaki doom ba àgg yaag sa bépp doom te ñi ngi wamat xarnu bi sunna si yaa ko dekkalaat tarbiya yaa ko yeesalaat te alquran yaa ko fulaat yaa binduloo woon xarnu bi fekkoon nga ñuy waccakatoor daa takki damb takki coor yaa sampi daara fali bu tasaare daaray xarnu bi soppi jigéen ñi muhsinaat soppi jigéen ñi muslimaat ñuy dawi góor ni muhsinaat rekki takkaaya seeni baat di muuru daddu xarnu bi yaa tax ñu daa sellali jëf yaa tax ñu tekki nun wolof yaa tax ba nuy wéy di walif xamal nga gaay xarnu bi jirimi yaa doon seeni baay yaa doon seeni yaay miskin yaa doon seen nejaay yaay weeru xaaru xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga regguloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga gaay xarnu bi bilaay yaa mat li nga doon noo seddi tagi car bu duun paccal ndamul lagul tete ndaw ngalam bi xarnu bi mboolem saxaabatu rasul ak bari daa tag rasul min nga ni bay nga seeni tool be yaale tooli xarnu bi bilaa yaa mat li nga doon noo seddu tegi car bu duun waccal ndamul lagul tete ndaw ngalam bi xarnu bi ak bari daa tagg rasul min nga ni bay nga seeni tool be yaale tooli xarnu bi bilaa yaa mat li nga doono seddu tegi cer bu duun waccal damu lagul tate ndom ngalam bi xarnu bi kaabla daa tagg rasul bu sayru daa tagg rasul Hasan daa tagg rasul semmal nga leen ci xarnu bi yaa raw ña daa janoog rasul ngir yaa liggéey ba am wusul ba def xalifatu rasul kawe nga mboolem xarnu bi yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def doonay gën di mbindeef mane su ko xamal mbindeef jommal na mboolem xarnu bi diggante mulkook malakoot ba sar ca pey jabaroot kenn ma sa boole seeni mboolut bamba ba job xarnu bi aras la daa giseek borom kursi yu lay xame solom diwaan la daa fa lay meteel di foli chefi xarnu bi moom lañu may nuurul jalaal delu ko may nuurul jamaal mu boole kook sirrul kamaal leeram ya dar na xarnu bi gaa leer ca lay jiñe ci beel gi leer ca lay ñu dey nganeel kamaal ga lay fale meteel cheikhal na mboolem xarnu bi yàlla la daa sukkandikoo yonen la daa jottalikoo jibril la daa dimbandikoo ba jot ci mbooti xarnu bi téere ya lay wettalikoo durus ya
ay moyandikoo pexe ya noon ya daa jagoo batane nooni xarnu bi taalif la daa jëfandikoo mahfuz la daa gàggandikoo xikam la daa sukkandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawxiid la daa xalame xamale jaam xikaaya lay xee subaam riwaaya lay xee ni kaam du jëw du janni xarnu bi fum tollu nag day tagg rasul du war wotoy dammi rasul du def dërëm tita rasul mooy génn góor ci xarnu bi dem jàkka moo ko taxanoo julli dafi rakka ba géej aj makka mani ko géej fajulaat na xarnu bi njol makka daal lay sigiree soo ko tuddee mu daal dire giñ naa ni daawus sore ji koomi waar na xarnu bi fab na ci xayrul anbiya ji koy raw yuy lawliya moo raw xiyaarul asfiya dendam amul ci xarnu bi de doom gu mat gi mu sago agam gu rëy gi mu jago ak muñ gu rëy gi mu jamoo mu sa tawal ci xarnu bi xarnu bi bëggul galan bëggul midaay bëggul ab tubaab di jaay jaayanteeg naat yàlla sawaay gañe na mboolem xarnu bi bëggul fas ak nag ak gëléem bëggul xar ak bëy ak doom bëggul ta am sàqi njurum du jaay du jëndal xarnu bi bëggul a am junni rong bëggul dox di yori bong moo ma sa dox ba den gabong delu di fii fi xarnu bi dërëm du yàq ab deram bu dul su tax mu ras bëtam nawul dërëm xeebul param moo gën a wute xarnu bi dërëm xàmmeewu ko xandeer dinaar xàmmeewu ko ganaar kuy waaru bamba doy na waar ci yàlla ba job xarnu bi bindee fi yépp a yam fi moom alal yépp a yam fi moom bëggul bañul du xeeb du yee moo gën a wute xarnu bi bawal bawal akob xajoor sàmm ki baa dooloo ki buur ku laaj mu jox la lay sa muur te na ñi def ci xarnu bi mbàkke gënul fi moom guyaar kon ummi mbàkkeek taar bi kaar kenn du ko may sëriñ guyaar xamul ku bon ci xarnu bi tabax gënul fi moom it mbaar angaar gënul fi moom sabar mbaari gënul fi moom pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wolof gënul fi moom it naar gànnaar gënul fi moom mbayaar kon taaxi njurbel du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi woto gënul fi moom saxaar mbaanit gënul fi moom daqaar rusul di yalwaa naka xaar ba yàlla jox ko xarnu bi màgget gënul fi moom sixaar ndawit gënul fi moom kibaar njàccaar gënul fi moom gumba gutaar gu joxtu moom ba xarnu bi bambaay borom kun fa yakun moo doon ahmadul lamin moo tax amul xejeki seen moo yërmandey waa xarnu bi baatin la daa fab di ñu joor du mere nit ba di ko door mboolem jigéen am ak góor defoon na leen ci xarnu bi tarbiya la yare goneem tarqiyam ak ñenewoon fa moom tasfiya mbari dee fiyem bañ mën a ànd ak xarnu bi diraaya lay xamal goneem aynaaya moo di ay jikoom wilaaya defal borom cofeel gu am ci xarnu bi cofeel gi moom a ko amal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi fees na sama xol baawaan ci gaay xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofeel gi teena ma nelaw maa ngi wandeel ni ngelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram gi dal may tex-texaan saa xel dem ba Poroxaan manaan ba man di coroxaan di buusu gaayi xarnu bi Seex Bamba yaa di sun imaam yow lon teg fa sun amaam yow lanu doyloo ba fa saam ramul nu mboolem xarnu bi sëriñ si woon dañoo texam ñoo yan ni ñi weex ba xëram Seex Bamba moo safoon xorom safaale mboolem xarnu bi ku leen fa boon teg ci balaas jël Bamba teg ca bee balaas kon day mu wat seeni balaas Mbàkke du maasum xarnu bi xaw si moon seeni limaan moo saamu anteeg alquran hadis yonen bay la ñaan moo ko xamal waa xarnu bi moo am fasaxatu lisaan laay moo xam seen cosaan moo xam li wàcc asamaaw jëm si fi suusi xarnu bi moo am maxaarijul xuruuf la mi ñu yaaram lañ ko roof mooy waykatum gën ji mindeef mooy waykatam ci xarnu bi mooy mujisaati adnaan yi wàcc axiru zaman di ramu xeer wu jëm jinaan tuuba li ahli xarnu bi tuuba ñeel na kuy murid waylun ñeel na kuy marid yal nañu Bamba def murid ne leen amin yeen xarnu bi jox naa la faw sama xol saabu ngënee la may setal terum balaani sama xol footol ñu gàkki xarnu bi Bamba dangay boroomi may te ñun ñu def boroomi moy moo tax ñu sax fi di la way ndaxte nga jéggal xarnu bi wayunu ngir bëggit dërëm Mbàkke dañuy sàkku ngërëm ca bis ba yàlla di gërëm xeer bu yërëm ci xarnu bi
yow mi legeel nag sa borom ba am ngërëm xayral qadim waliñ yow say njuróom yow ma yaqumu qarnu bi tabal nu jannatan naim te ànd fa ak sepp doom wunti yaar seeni doom ti jil dugal wa qarnu bi ridwan ti jil na la nga way jox na ya ndel ñu la doy waaju la sobbu dal di way yaame caabi qarnu bi nopp lu jil nag cailiin yàlla gërëm na la ak lamin yonen gërëm la nag ñeneen ak xulafa ay qarnu bi ak mursalin ak lanbiya ak taabiina ak lawliya jinne ya ak malaaka ya gërëm nañu ak waa qarnu bi yoroon sabong te dem fanaan diggante Kawsar ak jinaan nottil te nekk lak tanaan jaajëf defar nga qarnu bi alhamdulillahi nangeen di sant rabbal alamin dooma di baaki du keneen man naa defar waa qarnu bi yow mi legeel Mustafa bul fàtte am dil Mustafa ak doomi baay Mustafa ñoo amee mbooti qarnu bi mat na xalifatul xadim fees na palaas man na doom te am na xam-xam ami koom man naa musal waa qarnu bi noppee gorek tàllal nde joor la moome Saalum ak Kajoor ku laaj mu jaxalay shamuur te musagantul qarnu bi taafeene ñaan Aminata yaa doon nu njol Aminata Tuuba di sunu Madinata yaa weeru tim waa qarnu bi yaa neexa wayta neexataas ngir qarnu bi amoo ci maas dara fi weesu baas yow lanu jebal qarnu bi raayal ngëneel wa yaa ko yor yaa tebi tuur bi daw basar ngir naaru góor ak safu kasubar rawantewul ci qarnu bi mbalem si xaarin wa kibaar yaa tax ñu tabbi ci saxaar di wàcc Tuuba ngeen jigaar noppal ña gaayu qarnu bi rëbi na yaa nguy walangaan nuy naani Kawsar ak jinaan dootunu tappaatu sayaan jaajëf defar nga qarnu bi jumaaja yaa ko taxawal yaate mu naax saay niw yaral naalami yal nan ko matal amiin war na qarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba dajut fa desoon jumaaji bay ci tabaxoon moom ngay defal waa qarnu bi Daawuda bambalay misaal baytil muqaddasi la naal wi ci borom ba kamaal taw ba defal ko qarnu bi ndoom bay nga neel yowoon ca maam ya di sati kokki ak ndaam boole nga ko nga neeli daan rango amoo ci qarnu bi murid yi jox na lay hidaay tubaab yi jox na lay midaay sultaan nga boole ko wilaay yaa mën a tagga qarnu bi yàlla na ngay murum murid te yàlla booy murum marid bi haqqi qaadirin murid ndax yàlla naatal qarnu bi allahu dhul fadl azim ku may nga neel def wilayem fadilu mooy fadlu hamim turam wi doy na qarnu bi mooy doomi shamsun wa qamar mbàkkeek bu soobe duñ ko jar moo namp yaari weenu ngor mooy bamba tay ci qarnu bi si dit baayam la yoraat leeru cosaan gi day royaat nday jaadi xayri muhsinaat moo doon mbooti qarnu bi mooy noobalu lislaam fi ñun mboolem sharif yi moo ci gën doonay Xuseynu wal Xasan maay xaadimam ci qarnu bi ma wax lëf ci ay jikkoom yoo xamitu la ci meloom niru na baay ba mat na doom am ba na kersa qarnu bi dem na ba màkkam jullikaay aj ñi siyaare ngeen ji baay te indiwul alal di jaay nawle amul ci qarnu bi taalifi baayam ay wayam moo doon duusi xam-xamam moo naan ci géeji xikamam si rombo doy na qarnu bi yal nañu am li ñuy mébét ci moom mu am li muy mébét ci ñun ay sët gëm ñi gën ci mboolem qarnu bi nañ tàgg Ahmadul Amin moom lañu may sirral masuun xar baax la feese bani gun baay ba kolam ci qarnu bi baatin ba jaaxal na Kajoor moo tax ñu far kolam ca biir soo ko gisee mu ngi ba ngeeni suulu mat ci qarnu bi faj xaajo moo ca gën a gaaw lum wax boroomam mu ni waaw day far di folli ci lu gaaw mat naa ragal ci qarnu bi day way ta jànguloon arab te man na xam du ja suruf moomat arab te man wolof jamal na mboolem qarnu bi fam na ci baameen bu diis te nurul boroomu tiis korooti mooy dex gu bees moo mën a mandal qarnu bi sañ-sañ bala doone ci moom
jagle ga jiitu nab judoom mbar mu ko suru daldi lu meram xajul ci xarnu bi rijaal ya xam nañ darajaam bu nee jara ñuy safu jaam naram di sabibaam raamal ko war na xarnu bi yal nañ ko may mbooti lamin fekkal ko mboolem ay noon ku dégg ñaani neel amiin ndax yàlla naatal xarnu bi mbeg maa nge teeru leen Basiir doonay Basiirun wa Nasiir ku teeru naan lekk ba suur du xiif du mat ci xarnu bi moo am jalaal te am jamaal te xar kanam baaleer xamaal te bari xam-xam ak xalaal buri kabi ci xarnu bi taar ba ca Yuusuf al Karim mu fal ko def ko doom jigéen a ñëw tàggoog sagoom mi ngeeg Basiirum xarnu bi ci ak rawam la dal di raw foole yara fi reeka raw te mus la jaar ci yëfi ndaw mus la baale xarnu bi soobu na ngirum tasawuf ku ko rawoon nee na la wif moo raw ñaxaloon mooma laf sakaañi teewe xarnu bi ilmu diraaya la jago mbirum inaaya la ngo nuuru wilaaya sago dena mamul ci xarnu bi duru site alquran mbaamu julee ka jàng ñaan yooy la baaxoo te ku ñaan mu may la laf ci xarnu bi yal na fi sax ba dégg maam ba tol ni maam Ahmadu maam te doon mbooji woon ci daam ndax yàlla naatal xarnu bi allahu moo di jenn waay moo jàpp doom def ko ni baay ñu bokk benn taxawaay abdoo di bamba xarnu bi soo ko gisee muy sama daay Cheikh Bamba ñoo nu rob jotaay niroo yaram niroo sewaay niroo deret ci xarnu bi niroo doxiin niroo waxiin niroo jëm ak meloog defiin buy reenga waani du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu leen ko xool nag ba tik kañaan kanaa du teebe jana daan baaya ma leeral xarnu bi moo doon tab gawan ca moom moo doonu njàmbaar gi ci moom seen baaya seddale ji koom seddu kol yi ci xarnu bi baatin baaraw na saahiram tey gaawa soppi ay mbiram mbir ma ca baaya may mbiram mu yor jaloor ay xarnu bi yal nañ ko dolli ay murit te yal na raw pexeb marit te yal na mujj di farit ba tol ni gaay xarnu bi na ñaan ci yàlla mi samad mu may Sëriñ Abdou Samad te may Sëriñ Abdou Lahad lu doya doy waa xarnu bi ci mbooti qul wa fadlin sëriñ mu mag bi tuddu yeen yàlla bu sar seeni barkeneen ndax yàlla naatal xarnu bi te yokku Abdul Qaadiri fi batinin wa zahiri bi jaay baay taahiri bam fat bi jiirim xarnu bi te yàlla Ibrahima moom defu xarit ci suñ borom ba sotti mbooti turandoom ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem ñu dooni saalihin ci sowu jant ak feneen yàlla na saalihu di seen jant bi tim waa xarnu bi dunduk Shuaybu gaak alal ju bari jaak jam darajaal yàlla na ko Cheikh Bamba misaal ci sunu Shuaybu mu xarnu bi te may ñu barke ak rida te sol ngërëm ci murtada ba ko ko soo mu ne qada xaajaati ci xarnu bi mboolem Cheikh Bamba am yàlla na nu gën te yokku gëm kon de ñu bokk ami ndam te am ngërëm ci xarnu bi Musa Kami seen warakaan moo leen di way di leen dagaan tey sant tey taggaka naan ndax yàlla naatal xarnu bi waykat yi buñ wabooni xiim maa raw di xaadimul xadiim damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi ngir Abdu Mbàkkeem soxna mbay ak maaram yi ñépp ngoy mooy baay yaay sama nday maa dëkke nii ci xarnu bi Zeynab Mbàkkeem soxna njaay ak maaram yi ngeen di baay mooy yaay baay sama yaay maa dambey ci xarnu bi man leebu naa leen làkk leen wax naa wolof ba kàdd leen wax naa arab ngir bëgg ngeen xam Bamba yeen waa xarnu bi way naa ko sa Ramadan mi yàlla wàcce alquran ngir bëgg lépp lu ma ñaan yàlla defal ko xarnu bi julil ci ngeen jaade naan Musa ta ñaan ko ba mu naan gewel bu jaaxle wara ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin